Salam alaikum mbokk ñu baxoo di sétane fii ci Nasrullah muy émission bi nga xam ne rek Serigne Assane Kane mu ngi leen koy may. Ñuy jaajëfal ñëpp di balu ñëpp àq di leen balu àq baax a baax di dalal nag sunu gan gi nga xam ne rek mooy Soxna Mbose. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax nee naa waa groupe bi tey danoo am gan. Sëñ Daam ñun tey am nañu gan, ñoom Mar Cissé waa ñoom Mohamed Diaw ñoom ñëpp ci Amérique ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom Soxna Zeynab. Donc ñuy dalal bu baax Soxna Mbose, sëñ bi nuyool après ñu jox Soxna Mbose mu daal di nuyu mbokk yi. Waaleykum salaam Soxna Aïssatou wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu jiital ak santat borom bi ni ñu daan def wax alhamdulillahi alwahidul ahad. Alhamdulillahi alwahidul ahad. Alhamdulillahi lasi. Alhamdulillahi lasi. Lam yatakhis. Lam yatakhis. Sahibatan wala walad. Sahibatan wala walad. Walam yakun lahu. Walam yakun. شريك في الملك ولم يكن له ولي من لسل وكبه تكبيرا الحمد لله حق حمده ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم نسيار مبولم سنو مبوكي نكت عبد النبي ريو يفسنتكو يبوكو depuis Amérique, France, Argentine, Brésil, Allemagne, Londres, bayuñu fenn Afrique ñëw fi diaspora bi ñu gën a jige Arabie Saoudite encore ba ci ba Maroc suñu réew bopp bi ñu nekk Sénégal. Sénégal ñu ngi siyaar ñëpp siyaar boo xam ni surtout simin bi dañ ñëw ni ñu duggee ci sa biir waxande bi waxande bi moo waxan keroog defe naa ni émission bi nga mujj a def bi ñu ko xoolee ñaar fukki junni ak juróomi nit ak juróomi junni ci ay nit topp nañ ko ku ci nekk ñi nga mën a jot jot nañ la wax na ci wax yu yéeme assis jot na ci lu yéeme jënd ma jot kenn xam nu mu toll dañ ci ñëw ci kanam nu ngi leen di siyaar di bég ci ñoom ndax kuy wax ku ne ku la déglu rek nga bëgg te ñoom ñu ngi ñuy déglu waxuma yemuñu siy déglu mais ñu ngi koy jëfe ndax ku nekk day wax ni jox ma nangam ma def ko wala doon naa ko def waaye daaw ma defee nii wax ma nan lay defee loolu mu neex nanu loolu noonu noonu di siyaare kilifa diine yi fu nu mën a nekk te diñu topp ñoom tamit Touba Tiaoune Thianaba Layen Niassène et tout et tout bàyyiwun fenn fu kilifa nekk rek ñu ngi lay siyaare ci barke wayjur yu baax yi di bég ci ñaan yi ñaan ñu ngi koy jot ñoom tamit di siyaare ñëpp ñoo xam ñu ngi ci salle bi ajjuma nekk ak ñun rawati Soxna su baax si di Soxna Mbose nga xam ne moom toog ci salle bi taxul mu dugg ci émission bi ba mu nekkee Londres la bokkoon di dirigé di ñu sax orienté toujours ñu ngi ci sunu ci biir toujours mu ngi ci wax def leen nii nañ def ni boole ko ñaan mi baax ñuy wax amin ñaan googu la yàlla na ko moom toog nii tey yàlla na yàlla wéral yow tam yàlla na yàlla wéral la Soxna Aïssatou nu ngi lay siyaar yow tamit ci disponibilité bi nga amee ni ngay recevoir ci ay question kenn xamul nu mu toll waaye toujours nga wax leen ko da nga ciy jukki rek ndax problème temps la bu noppee yi dellu ci liggéey bi te lépp rafet na la yàlla defal wér di siyaar Jabdou Assis la nga tuddee ko technicien wala kiy def monteur yi moo ñu ñu ko seqal wala réalisateur xamu moom côté bu moo ko féete ñun bu ndokk dañ koy bàyyi mu dem Assis Sall na yàlla defal la taw feex te wéral ko tamit jàmbaar la déplacement ak yi ngeen boole yëpp bala ñuy continuer dañoo am gan tey ñuy koy appelé ñu continuer. Ok ñu daal di nuyu rek Soxna Mbose na Soxna Mbose nuyu nit ñi ci biti bu baax a baax ak waa Gambi ñu koy jaajëfal bu baax a baax nag. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ak sama mbokki talibe yi ma bokkal Serigne Assane Kane borom na sa di leen ñaanal jàmm fi ñu toll te di leen siyaare di leen dalu àq ci julli ki ñu jóge di leen jégalu suma ñëw bi dafa gaaw nag munuma leen a tàggu
waye ma ngi jital ci nuyo bi serigne bu tedd bi tok ñu diko ñaanal wërgu and ak guddugu fan ak xewal ak sutura yalla bayiko ci kanam mi njabot gi ba ci kanam na nekkam ci adina amna fi njeriñ amna fi solo lol liñ koy ñaanal nak yalla mi mëna fay mom yalla nako fayal bopa di len ñaanal yene tamit abdul aziz ak soxna aïssa liggey bi ngeen di def ni yalla na bur yalla tabal ci loxom barkel yëngatu bi fu ngeen bëgg egg yalla na ngeen egg fu raw seen jort ba tele yu wor adina wor ngal kep ñep jox lepp lu serigne bi di waxtane yalla ni yalla may nopp yu ngi koy deglo te diko jëfé ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam di ñaanal ñi fënd ñep kep ku wërëdi ne ci yaramam ñu ngi koy ñaanal wër yalla mi solal bu bi wër yalla nako solal mbolum doom adam ñi ci hôpital yi kër yeñ bëddey di ñaanal suñu way jitu yalla xare leen aljanna jéggal leen seeni bakkar ni tal leen seeni bammel yaatal seeni tër way yok seeni leer oyofal suuf ci seeni ko ñi fi desandi yalla ñoo di fani wëral ciiri sekk jangoro yi ma ngi nuyu nak suma wa groupe di jital ci nuyo bi nijaay dam gey tegal ko ko ci loxom pour mu suma chamay yépp mu nuyul ma leen jigen ñi ma diko to ci soxna mariam cissé momit mu nuyul ma ñepp di nuyu soxna hadi di leen wax ne téwuñ way téwal na ñepp ñaan gi dina ko indi ñun ñepp ñu bokk ko sene hé yalla di nuru aide nak mom mak moma nekkal non doon way gisante guñ way ma ngi ñaan ci katan yalla dimbalam buma dello sene hé yalla dina jëm ñu gisante comme ño nekk ben bërepp ma ngi nuyu ñepp tay contane suma téway fi tay lu yalla dogal la nak waron na dem sankani waye suma dom bi ma andal mo xala yaramam jagati ama sahar ak suma raka ama sar mo ma ngoy nuyu ñom ñep suma chamé ci groupe ñep bayiwuma ken suma limé rek dina joom duma joom waye duma matalé waye ma ngi nuyu ñom ñep di len ñaanal jamm ak wër nima ko daan ñaané rek yalla ñu yalla may ñun ñep ñu téwé ci kanam bi serigne assane kan yalla mun nako am nako yalla ñu ko defal buñu ko defalé yalla nañ ko jog ak tal ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñaanal ñep tay contane bu baaxa baaxa ba tew bi ma tew fi tay pour gisante ak yeen yalla nako suñ borom def yalla bu mu doon suñ gisse bu mu yalla nañ ko gisse at yu bare tem and ak wër ak xewal ak sutura di ñaanal njaboti bi rek njaboti bi ci yalla yagal leen fi may leen wër tetel leen tek leen ci yoni siratul mustaqim kep ku jubad ne ci xalam yalla nako suñ borom rahas te delo ci yoni njub ak yoni julit ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ngi nuyu ñep tay wax ñep jeureujeuf jeureugen jeuf contane na trop contane na bu baaxa ba jeureujeuf serigne abdou aziz ay sona isa ma sha Allah sama bossé ndaysan mu dogul am sala neena ñun ñoo amone kan donc ñukay dal jam bu baax ci sunu biir wax deug yalla mu ngi nuyu ñepp bayiwul kenn dekk yépp ñom prisé argentine ñepp ñu ngi leen di jaajeufal neena leen ni rek lay démé kenn ku ci nekk yalla yalla yombal lepp fa nga nekk ba nga mëna ñëw fi GRC señ bi waye xol say mbokk ak say am de jam donc yalla mëna ko yalla ko yalla ci barke sirna muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw ko ñu daal ñëw nak ci li nga xamni rek moy première laaj bi jogi fofu ci France ñu jaajeufal wa France yépp waye señ bi bala may egg fofu ma baye la nga nuyu parce que amna ci ño xamni ci semaine bi rek ndaysan duggoy nañu nu ne ndaysan mu jafé lol ci jot la muy say soppé say am di jamm nga nuyu len waaw ñu xiar bu baaxa baax semaine bi passé nga xamni sa mbokk yu baax yi ku melni ibrangom étalé la nek ñu koy xiar baaxa baax jot nañu ay cadeaux ak yi CRM ak bëgg gum bëgg émission bi té diñ top bu dé Sénégal nak néna ngu ñand rek néna soori wuñu inshallah ñu ko xamna ñooñu ba maire bi sax xamna ko asphalt amérique la nek mom tamit jot nañ ko wax na lu nek Babacar Diop air santine la né jot nañ ko ci minute bi passé Ousmane Camara mom mi ngi Gabon jot nañ ko na assistant ko passe ñi lan jañ dafa Europe la waye jappatuma dekk bi Mariama Sek mom France la né momit waxna lu bare ci bimu ko joté lim ci jël lim ci dégg ak num daan liggéey sax basmalam ko Alassane Benk moy mi ngi Italie bi rek ñu ngi wax Ali Drami Allemagne soppé Seigne Mansour ñu koy yoram bu baax mu tamit ku melni Aida Cham Amérique la nek ku bari solo mom fekk nañ sax muy laacc yu bari ci avant l'islam ñu daan tek seek alquran dañ daan khutba yu bari yum dugg dañ daan warante ci entourage yonent bi ci bayyi ku gëna jige lolu question la dañ ci ñew yaaroon nañ ci sax ga est ce que duggon nañ ci l'islam wala duggu ñu ci
lolu benen bir la pour gattal rek ñi seuss ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam deug fekk ñu fi l'islam muy bayam muy yaayam muy ay bayam ak maam jimu andon sax ba 52 ans muy baye seen ali yoy benen bir la jot no dugg ci diine ji parce que amna lutax son ay sé dina ko def émission spéciale ñu top lool papam fuk la bokal manam juroom ñent ak mom muy fuk ño bok ben baye mais ñent ci bok ci l'islam ñes bokku ci ñent ñi avant diine gañu nañu ñet ñi dañoo lank ñent ñi ñoo nangu ño xam papa yonent bi ak ñom ño bokku ben wayju mom fa dugg na fofu Fat Diallo Amérique moy sa xarit bi sona fat amul morom wa amul morom mom day san bo wak legi wax melni wa yalla ko yalla defal sona Fat Diallo Amérique hein suñu soppi ñun ñep alo seni Diop Marseille noto ñu ngi bëgg ci mom ala seni Diop soxna Fallu mom mi fi Sénégal sax noor foar la nek wa yu jot na la dembu xom assist la jot wa ndaysan mom day daanu leer Alsane Fall Belgique Khadijatou Traoré mu ngi France la nek ñi ñep dal bari nañu lool waye lolou la jott am fu koy wax sonna Fat Sambou depuis France Kumba Sambou Paris mom tam France la nek Ndiaye bi aw France la nek mom tamit Kumba Badian mom tamit fofu la nek ci walu basmala waxtan nañ ci bare yalla dafa len tawfiix ñu ngi leni bëgg ñom ñepp ñu fekk ci nak ñi nga xam ñom ñom groupe bi ñom sonna Mari Cissé ñom ñom Seigne Tam ñom sonna Bossé mi ngi tok ñu ko waxam rek Mariti Touré mais sandi ay fatou yalla nako yalla defal tawfiq amen hein ko seyde ta jambaré waaw mu wert xamna dafa liw dama yakkar ngou tol ko benn mbaj xamna fam nek civis dafa set ak sa comédien bu neex bi kinni Allemagne waaw dañ na dig réaction mais tay na len laaj benn laaj ndax yalla mu tontu ci waaw benn tiax bo xamne dina ko day ak Aïssa inshallah dekk bo xamni nenañ julit lañ benn instant gor gu fa dugg don gan bour bi sumi lolé sou toubay bo dé jigen mo solo lolé toubay ban dekk la lan motax ak ban bour moy imposé nit ñi lolou tax wax ngok aziz lan la ma su ko leral le non ok tax bang non solo mbo tay mom tay jambar la bob paréwul parce que dama la ni ban bour la lan motax ban place la ku dugg ci bir dang ko lijeenti tiax baangi non dal bayina ko yeen acca sohna isa machallah sohna isa bismillah kon ñu continue hein wa ke ñu jaajeufal wa senegal gep dugg fofu ci tiwaawan rek comme niñ koy defé soxna soxna nga xamni jaar na fi bu baax tay rek wote wat na di dem dakaru la même chose tamba kunda wa dekk yi nga xamni rek ñoo wër ci ces régions wax deug yalla région yi nekk senegal chaque jour ñu woté wax deug yalla ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax nuyo yi mang koy aggé señ bi mu ngi jot lepp dañ di rek temps bi mo ñu dul may ñu tok di ben par ben lolu rek la way ñu leen di jaajeufal yi ñepp ñu dem région wat ñu dem région wat Monster.